est-ce que mën nga ñëwaat ci information bi dëgg-dëgg bu fekkee mën nga ñëwaat ci naka la demee balaa ñu ciy développé quoi comme ça ñu gën a am plus de détails parce que dafa mel ni tey demoon nga fa. bi yan information nga fa jëlee bu ko defee ñun ñu doog a indi suñu li nga xam ni doon nañu ko jàngatee. Matar comme ni nga ko waxee rek tey demoon nañu foofu ngir assister waaye tamit ngir amal ay témoignages ndax gis nañu vidéo yaa ngi circulé si réseaux sociaux yi waaye fi nga xam ne it moom mooy Buzz SN TV nag vidéo yaa ngi ciy circulé mais pour ñu gën a am lu ñu leer pour mën koo andil internet yi daal dinañuy dem foofu naam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boobule kër Matar àdduwuñ ci benn yoon wala sax nanguwuñ cee àddu mais nag am na yenn kaddu yi nga xam ne jot nañ koo yëkkati. sur waaw nanguñ cee addu devant les caméras surtout. waaye am na ñi nga xam ne jot nañoo waxtaan ak ñoom mais yëkkati nañu ay kaddu surtout ay kaddu seede muy ay kaddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko jubale ko ci moom ci ay sources aussi andi nañ ni ñoom ñaar yooyu. parce que ñu bëree bëri ñu daan laam-laame ba xam ndax say mbokk la waaw wala déet ndax gis nañ ne noppi bi bëri na ci mais andi nañ ci ay leeral xam le ni ñoom ñaar dañoo gisante bëggante sëy am ci ba ñu am lu tollook 4 bant tey nag noonu la ko yàlla dogale mais ki nga xam ne moom moo ko daal di faat muy rakku borom këram andi nañu ay leeral tamit Matar daal di xam le ni femme boobu maanaam ku ko daal di faat góor la sax waaw petit frère am boobu dafa amoon jàngorob xel yàgg na lool sonaloon na ko lool mais demoon na ba récemment tane na ndax fee la ñu ko njëkkee mooy ci hôpital yi ngir daal di koy faj gis nañ ci vidéo yi sax loolu wax na ko mais ki leen tamit daal dina koy dëggalaat ni dafa amee nijaayam moo dëggal loolu ni dafa amee woon jàngorob xel mais récemment tane woon na bu baax te jàppoon nañ ni loolu du amaat ci loolu it waxoon nañ ni tamit parce que ñu bëri bi ñu ngi posé question fan la borom këram nekkoon jamono ji nga xam ne incident boobu mi ngi am mais ci ay sources yu leer jamono jooju mën nañ ne borom këram mi ngi woon diwaanu Ndakaaru nekkoon fële sa Masalikul Janaan ginnaaw bi nga xam ne dafa nar a amal ay waxtaan yi nga xam ne mu waroon na ko faa amal ci loolu sax lañ ko daal di woo ci avant muy tàmbale waxtaan boobu lañ ko daal di woo daal di koy xamal lan moo daal di am ci loolu ñu daal di koy woo nekkoon na fa ñëw ci anam bu mu gën a gaawee wala sax daal di dox ay jéego ba dellu si waat ndax daal di koy xamal ni ki nga xam ne moom mooy soxna moom dafa faatu ci noonu naka la daal di retourné mais ki nga xam ne it moom la ñu gisoon ci vidéo yi muy témoigner muy papa borom këram gis nañ ni moom aussi dafa demoon ab sarax bi nga xam ni waaw dafa demoon ab sarax kon moom doo nga fa nekkoon ak ki nga xam ni moom moo ko daal di faat ak benn xale su ma juumul ci loolu la ñu indi tamit andi nañu ay leeral xam le ni benn soxna boobu la am waaw benn mooy borom këram benn soxna soosu la am ba pare aussi dégg nañ paa bi mu ni maanaam lu weesu ñoom ñaar bokk gi nga xam ne moom lañ bokk bàyyi aussi seen ñaari yaay ñoo bokk maam comme xam la yoo xam déet maanaam ñoom ñaar ñoo bokk baay waaye seen ñaari yaay yi tamit ki jur seen ñaari yaay maanaam ñoo bokk ndey ak baay maanaam seen ñaari yaay tamit ñoo bokk maam nga xam ne même bu ñu bokkul woon baay ki nga xam ne moo faat ak ki ñu faat jabaram ñoom ñaar seen ñaari yaay yi ñoom ñaar ñoo bokk baay waaye ñoom ñaar tamit seen ñaari yaay yi ñoo bokk benn maam maam ki faat jabar ji ak ki ñu faat jabaram ba pare aussi am na ñu ci bëggoon a àddu suma juumul waaye ki nga xam ne moo di borom kër gi ki nga xam ne moo soxnaam moo ñàkk soxnaam moom moo sàkku woon ci ngir loolu bañ a am. waaw comme ni nga ko waxee rek parce que demoon nañ fa ngir am seeni réaction waaye xam tamit mbir yi nu mu gën a leere naam joxoon nañu ay témoignages waaye jéemoon nañoo jël kenn ngir mu andi ci ay kàddu seede mais nag amuñu ko benn yoon si loolu sax lañu daal di gis ki nga xam ne moom mooy waajuru ku génn àdduna moom naam pare woon na pour wax mais gis nañ li nga xam ne mooy benn faveur bu ñu daal di demandé ngir ñu arrêté li nga xam ni moom mooy boobule témoignage ci loolu it Matar jàpp naa ni loolu sax la ñu mën a jàpp ci boobule décès bi nga xam ne naan nañ nag ab xuloo moom moo amoon ci ay peel yi nga xam ne moom lañu daan jéem a xëccoo ku nekk di naan maa ko moom man maa ko moom comme seytaane dafa bëri doole ci loolu nag la ci xeexoo mujj am ba ki nga xam ni moom mooy rakku borom këram daal di faat ki nga xam ne moom mooy Yuma. waaw Adama yaakaar naa ni loolu yi lañ ci amee woon ci ay information mu nekk lu am solo lii nag mooy liggéeyu journalisme bu dee da nga nekk di taskatu xabaar lépp loo xam ni dafa am comme xibaar rawatina yu mel nii nga xam ni dafa sensible li war rek mooy nga dem gëstu ji ko gëstu bi nag nekkul ni da nga koy def parce que da nga bañ kumpa wala dara waaye nit bu nekk dafa am droit xam li xew ci réew mi maanaam te loolu yi constitution bi wax ko maanaam nit ñi am droit à l'information donc comme nit ñi am nañ droit à l'information aussi information boobu
du ku ne rek da ngay jug joxe information mais dafa am ñoo xam ni. moo nekk li nga xam ne moo di seen liggéey bu ñu mel ni yéen. ngeen ciy def nag lu am solo donc bu dara xewee dafay jaadu ngeen jug dem gëstu ji lan moo xew. bu ngeen ko gëstoo ba pare ngir ñëw jébbal askan li nga xam ne am ngeen ko parce que nit parfois mbir dina am ay manipulation am ci wala mbir yu ni mel ba àdduna jaxasoo gu muy jaxasoo lu bari mbir buy xew. te liñ ci war a xam duñ ko xam moo tax bu ñu demee ci suñu constitution article 8 de la constitution mi ngi wax le droit à l'information plurielle boo demee ba ci alinéa l'infini mooy alinéa bi mujj le droit à l'information plurielle donc dañ koy am information yooyu nag maanaam pour nga informer il faut nga am information yow miy informer. te faaw nga dem ba fa nga xam ne fa la mbir bi xewee nga am information yi parce que saa yu mbir xewee nit ñi moom dinañ ci wax liñ ko gisee dinañ ci wax tamit li seen xalaat. te alxuraan dafay wax ni yaa alladina amanu in jaakum faasixum bi naba'in fatabayyanu yéen ñi gëm buñ leen indilee ab xibaar bu leen ab faasix indilee ab xibaar maanaam na ngeen ko gëstu ji man nag dama naan faasix jamono ji ni ma koy firee mooy réseaux sociaux yi ndax faasix mooy ab kàccoor te réseaux sociaux yi daanaka li ci ëpp ñu nekk ci ginnaaw écran yi ay kàccoor lañ ñoo xam ni ñenn ñi dañuy manipuler ñenn ñi dañuy joxe information ci seen faveur donc yow mi nga xam ne da ngay informer da ngay fexe bay informer juste et vrai par tamit maanaam dara xew rek nga ni naa ko njëkk a dugal wala naa toog ngay wax la wóorut waaw naa toog sama bureau bu sedd bi dara xew na rek nga taal sa caméra toog daan ni ray na ko ba mu ko jamee nii la def nii la ko rayee nit ñi seetaan la nga ne am naa ci ay vues te la ngay wax dara amu ci loolu aussi c'est à éviter loolu moom dañ koy wax képp koo xam taskatu xibaar nga lépp lu am comme information boo fa mënee dem nga dem fa boo fa mënul dem bu amee koo mën a yebal nga yebal ko fa maam daal gëstu ba sax gëstu yam nga wax kam la nga ci xam boo ko defee rek doo réer xam naa Matar mi ngi am ñenn ñi nga xam ne ñu ngi réagir ci ay témoignages wala sax ci commentaire yi ku ci mel ni Abdou Diallo moom nag mi ngi daal di ñaax ku ko rey maanaam ku rey nit moom itamit ñu faat ko gis nañ ni ku ci mel ni Buzz 88 TV moom nag mi ngi daal di ñaan yàlla yërëm ko ngir waaye tamit xaare ko aljana kon ñi nga xam ne ñoom ñooy internet itam mën nañuy wëyandi di commenter comme ça ñu xam ñoom itamit seeni réaction Matar xam naa ñëwoon naa ci kaddu yi nga xam ne moom lañ fa jot a récolté kon day jaadu tamit ñu ñëwaat ci wàllum décor bi ndax ku dem li nga xam ne moom mooy dëj surtout mënoo ñàkk wax ci wàllum décor bi ndax nemmeeku nañ fa mbooloo bu takkoo takku gis nañ fa ay xale gis nañ fa ay mag Matar gis nañ fa góor gis nañ fa jigéen gis nañ fa mag gis nañ fa ndaw ñëpp lañ fa gis koo ci gis nag xolam mi ngi tooy parce que comme affaire yi nu mu demee surtout dafa bette ba pare affaire mbokk la xëy na loolu sax moom moo waral ñoom nanguwuñ cee wax benn yoon c'est vrai que bëggoon nañu jàkkaarloo ñoom comme xam yenn question ba xam ndax par exemple mosoon nañu jotee waaw wala déet ba xam ndax ñoom ñaar seen diggante nu mu demee woon yooyu yëpp xëj na ay laaj yu mënoon leer la mais comme que fasciné wuñ cee wax wala d'accord uñ ci woon kon loolu dañ koy nangu waaye nag am mbooloo bu takkoo takku lañ fa daal di gis waaye tamit ñu bëri di jooy surtout parce que comme ni ñu la ko waxee rek affaire yi dafa bette surtout li nga xam ni xaaroo ko woon keroog rek yaa ma ko doon wax Matar boo gisee nit muy jooy très souvent da ngay naan par exemple boo gisee nit mu génn àdduna looy njëkk a laaj mbaa feebaru toon keroog rek yaa ngi koy rappelé xam nga loolu laay wax ma ni maanaam doomu aadama yi saa yu fi jógee dañ naan lan moo ko daloon même bu dee bu nit feebaree sax dañ naan feebar di xam nga affaire faat bëggan dafa nekk lu doy waar lu mën a am ci circonstances yu bëree bëri maanaam li may wax tey góor gi ñu doon waxtaan maa ngi wax ma ne ko dee nag dafa nekk mbir moo xam ni moom c'est-à-dire ci ñëpp lay dali maanaam mbir la boo xam ni du jaaz waaye nag ku nekk anam bi nga xam ne moom lay dalee ak ci li nga xam ne ci lay jógee ndax tey jii nit koo xam ne dangaa jël soxna mu bàyyi ñëpp c'est-à-dire ak àdduna ni mu toll mun la yow la boo sañoon maanaam buy am lu ko métti du jóge ci koo xam ne sa famille la bokk rawatina koo bokkal deret bu ñu xëyee tey ñu dégg ñu ni la sa frère bii moo faat sa soxna wala nangam da ngay am lu la métti lool te témoignage yi nga xam tamit jëlee nañ ko fa am na sax loo fàtte ki doon wax mi ngi naan man nijaayam laa am naa ay doom yu jigéen waaye leer na ma ne kii ni muy séyee ci kër gii maanaam sama doom bu fi ñëwoon du def lu ni mel noonu ci ak mbaax maanaam doomu aadama bu nekk aussi da ngaa war a fexe ba foo nekk boo def ak mbaax ba boo fa jugee ñu di la ko xoole wala di la ko fàttali li waa ji naan we will cry when you die su ma deewee kan moo may jooy mu ni maanaam question boobu la nit war a poser we will cry when you die su ma deewee ana kan moo may jooy ma xamul ne xam de maanaam su ma deewee kan moo may jooy nit war ngaa am njariñ ba boo deewee ñi nga bàyyi ginnaaw ñu jooy la ñu fàttaliku la bu baax a baax sa présence maanaam c'est-à-dire am lu muy wane
ba boo fa jugee sa absence nit ñi mën koo remarquer. mais bu dee ni boo ñëwee nit ñi dinañ xam ne ñëw nga waaye boo demee duñ xam ne dem nga amul njariñ. maanaam nit nag mën ngaa ñëw ñëpp xam ne ñëw nga parce que da ngaa bari wax waaye boo demee duñ xam ne dem nga parce que amoo foon njariñ. comme xamal leen waxam déet mooy loolu moo tax daal. comme li ngeen fa jëlee ci ay information mu nekk mbir moo xam ne li ma koy wax sànq rek vous avez une mission prophétique. Al Maktoum moo ko doon wax yéen journalistes yi parce que seen liggéey mooy jàlle ay messages donc loolu lu am solo la. c'est-à-dire mbirum dee ak mbirum ray. réew mi dafa mel ni dañuy commencé di gis lu mel noonu dañuy dem ba di ko banaliser. man nag bu fekkee dañoo wax ne ki def loolu noonu dafa am wér di xel daf koo amoon. parce que ki wax ne na commencé woon naa tane ba sax mi ngi doon liggéey maçon. kon xëy na jàpp naa ne koo xam ne yaa ngi liggéey moom même bu dee wéradi woon ngaat sa xel am na lu jot a ñëwaat ndax maanaam koo xam ni dara nekku fa mënoo liggéey. donc am na lu jot a ñëwaat ba tax moom mii mu mën a liggéey donc li tax mu mën a liggéey kon maanaam jotaan na as tuut ci xelam. donc kon loolu am na nag jàpp naa ne aussi mbokk yi. jamono ji nag li naan yedd yërëmu ko gën waaye waroon nañoo gën a vigilant waroon nañoo gën a bàyyi xel ni comme ki ñu yor nii kat am na lu ko jot ci wàllu feebaru xel ak yooyu noonu ñun ñoo ko war a gën a taxaw ba li nga xam ni moo di feebar bii daloon ko du ci mën a lor kenn. mais nag Matar doguma la parce que ñu ngi naan tey ci loolu ñu ngi wax ni par exemple toog na 2 ans yi nga xam ni deful crise demoon nañu ba jàpp ni xëy na tane na. loolu est-ce que mënut a tax tey ñu jàpp ni genre drame bi du mën a am parce que mun naa ne kenn mënu koo xalaat. waaw mën nañu bañ a jàpp ni du mën a am parce que kenn mënu koo xalaat. waaye doomu aadama moom c'est-à-dire doomu aadama rek la xam nga nit ñu bari sax ñi ngi faat bakkan. te yàlla def na ni feebaruñ wala sax amuñu wéradi xel wala dara jotu leen. c'est-à-dire mer mooy dikk seetaane dikkal leen parce que seetaan nag mbir la moo xam ni. doomu aadama yi saa yu meree rek day profité def leen loo xam ni lu def loowul la. dañ naan ku xaru bala ngaa dee fàtte ko waaye ku rayit ca sansa di nga ko ku xaru bala ngaa dee regretté ko waaye ku rayit ca sansa di nga ko regretté. parce que da ngay xam ni def nga loo xam ni defuwul. te it ñu bari ñaara bu ñu ko defee pare da ngay xam ne bañ ko def teyuñu ko. dañ ko defee pare nga xam bañ ko def teyuñu ko moo tax li ñuy wax rek képp koo xam ni faat nga bakkan doomu aadama ci ak tayeef. sa fay rek mooy ñu jël sa bakkan yow it parce que nag ana nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udna bil udni wa sinna bis sinni wal juruh xisaas man tasaddaqa bihi fa huwa kafaaratu lahu wa lam yaxkum ma anzalallah benn da yàlla dafa wax ni fa ulaa'ika humul faasiquun maanaam bu fekkee dañoo ñàkk a àttewoo ci li nga xam moom la yàlla wàccee ki ko def ab faasiq la muy ab kàccoor am fu mu ni fa man lam yaxkum ma anzalallah fa ulaa'ika humuz zaalimuun bu fekkee da ngaa ñàkk a àttewoo ci li nga xam ne moom la yàlla wàccee kat ab tooñkat nga donc doomu aadama yi li ñu war a njëkk a bàyyi xel mooy képp koo xam ni doomu aadama la yor bakkan yàlla bind ko bakkanam maanaam day dund wala day dee moom loolu ci décision boobu yàlla moo koy jël. yàlla nag moo jël décision ni képp koo xam ne dafa faat man maanaam ci ak tayeef am ay conditions yu mu ci teg borom xam-xam yi loolu xam naa ñoo koy mën a leeral nga xam ni moom c'est-à-dire faat la dafay dagan. sànq damay liir léegi ndeysaan xikma yi Alioune Badara Cissé di joxe ma gis léegi am ko ci dugal benn isati mu ni laa talum man laa taalamu azra maanaam bul di yedd koo xamul ngàntam. c'est-à-dire mbir boo xam ne am na te xamoo ci lu bari c'est-à-dire bul ci sori exemple ki def bu la leerul ni dafa feebar est-ce que ba mu koy def dafa ko def parce que dafa mer laa mën nga koo yedd parce que nag merul te ba mer warul tax amul dara lu mën a tax doomu aadama faat bakkanu moroomu doomu aadamaam waaye nag est-ce que daf ko def est-ce que ba mu koy def àdduna ak xelam maanaam est-ce que koo xam ni la yàlla dafa jël xelam yàlla moo jëlu feebar te ko jël xelam ba mu def loolu xam nga ko boobaa mënoo koo yedd maam nit koo xam ne jamono ba muy def loolu li ngeen baal ma ci kàddu gi mais li wolof di woowee dof da koo def feebar boobu moo ko dal donc kooku daanaka doo ko mën a yedd li ci am daal mooy mbir la mu doy waat te mbir la mu metti lool ci njaboot gi nga xam ne dal na ci seen kaw ki faatu métti na ci moom lool métti moom ci waajuram ndax nag ku ne xam ne doom ni mu mel ci waajuram rawatina doom bu jigéen ni muy jegee waajuram waaye rawatina nga bàyyi fi ay doom ndax yaakaar naa rek su ma jul maa ngi jël benn information yi wax da doon nàmpal léegi doom yooyu tumuranke tey góor gi yaa ngi dégg bi mu wax mu ni xëy na sax am ngeen baal ma ci kàddu gi am doom yee xaw a lii sax waaye ñenn doom yi am sax xëy na maanaam ba mu ko jëlee soxna léegi yàggul loolu kàddu yoo xam ni góor gi mi ñu koy wax moom c'est-à-dire li mu ci jublu rek mooy kii xale la te it nit la koo xam day soog a dugg ci buntu àddinaam
commencé am borom kër commencé di gis ay bant nga xam ne foofu sa àdduna day neex lool. ndaxte dara gënul neex ci xool nga jàkkaarloo koo xam ne da leen kii nii sa bant la nga am sa borom kër ngeen di nekk ci jàmm. donc loolu bu amee nga dem ba tollu ci sa digg ndaw fi nga xam ne sa àdduna fa la war a neexee. sa borom jël la ci condition yi day metti lool. li naan nag façon de nag bu ne am na c'est-à-dire gën a bees am waaye nag saa suñu xëyee ñu ngi gis yu mel nii muy am di metti lool ci jamono ju nekk. yaakaar naa ni xëy nañ fii dégg koo xam ni ab wari la yor nit bëgg a ngénte ñoo faat ko ku mbokkaloon di liggéey. ngir jël alal ja. nit xëy na nekk ci appartement am ñu fekk ko fa kam fa nekkaloon faat ko ngir jël lu nekk ci moom. bërki déema xale bu am fukki at ak ñaar nga xam ni kooku moom xamagul dara. faat nañ ko te ki ko faat di koo xam ni jur na lu toll ni moom. maam yu mel noonu nag nit ñëw na fi ci kër am doom ju tooy xepp ju ndaw yàgg loolu Mariana la xëye woon su ma jumul ab locataire fekk ko ci biir kër ga bëgg koo saako ba faat ba kanam. gis nañ fii damay fàtte xale bu jigéen bi nu mu tuddati yàlla na saa borom jégal ko te mu dëkkoon Tamba. nit faat ko ba pare bañ cey wax yaakaar naa mu njëkk a def interview di wax xaw ma yéen a ngi koy fàttali góob de tam violé woon ko. je me rappelle bien ñu naan xaritu papaam la Aïcha Tamba la tuddoon yaakaar naa. non xaw ma damay fàttali tur bi daal ñu naan xaritu papaam la maanaam xeetu xew-xew yooyu fan tey jii maa ngi lay dégg nga wax koo xam ni dafa tàkk ba jeex ñu ngi jaraat information ñu ne ay enregistrement génn yi wane ni. borom këram boo xam ni ci tàkk-tàkk boobee la àndal moom moo sabab loolu te jubluwaay bi mooy moom moo ko teyoon. donc yooyu yëpp di am ci àdduna da ngay xam ni c'est-à-dire yàlla moom népp lu wax ni ci la fan ak doomu aadama bi di jeexee rek ci lay jeexee waaye parfois sabab yi day jógee ci ay doomu aadama yoo xam ni parfois da nga naan lan mooy waral ñu koy def. ñenn ñi xëy na dañoo wérut ñenn ñi ce sont des rancuniers ñoo xam ne c'est-à-dire rancune mooy nekk seen xol bi. ba bu ñuy def yenn jëf yi duñ ko tey ñenn ña seetaan da leen ni man loolu ba dootu ñu mën a dëpp. yooyu yëpp nag bu amee. société bi ñoo war a bàyyiwaat xel rek maanaam c'est-à-dire fexe ba xale yu ñu éduqué waat leen. fàtte nga xale bu jigéen mooy je crois que xaw ma naka laa ko mën a mooy handicapé bi nga xam ne aussi dañ ko violé woon mën naa ne jékki-jékki gis ko mu nekk en état ba parent mi génn ci di ci alerté. maanaam loolu dama ne Sénégal loolu li nga ko fiy digg at mu ne nga dégg kii xelam dafa neexul mu ngi ci mbedd mi jaar nañ ci kawam kii handicap c'est-à-dire li nga ciy digg mbur gi fan yi dégguñu fi woon xale bu am 9 ans. boo xam ne ndeysaan dafa mujjee sax ëmb. loolu ba tey coow loolu jeexagul xale bu am 9 ans. pourtant tout le temps dañ koy wax dem na ba au niveau international sax média yi dañ ciy wax. waaw xale bu am 9 ans ñu àgg ci kawam ba mujjee ëmb. ko am 9 ans nga xam yow toppatoo boppam sax mënagu ko lu bari dañ ko koy defal kooku boo ko indilee doom nu muy def c'est-à-dire société bi moo toll foo xam ni la ma naan dañoo war a éduquer waat nit ñi waaye nag xam nga mag ñi mënoo leen a yar. moo tax éducation de base am solo maa ngi doon fi ma ni la petite enfance. moo laajee Sénégalais bari xamuñu kan moo ko yor et pourtant bokk na ci li ëpp solo. bokk na ci li ëpp solo pour ñu mën a toppatoo ndaw ñi mën leen a éduquer mën leen a yar loolu li ngay waral mooy mu delluwaat ci li nga xam moo di base yi c'est-à-dire ku ne ab jullit nga boo juddoo. li ñu war a njëkk a def ci sa dënn mooy l'islam nga fexe ba xam li nga xam ne diine bi nga gëm da koy tere da koy bëgg ñu jàngal la ay valeur ba boo màggee yu bari nga koy bàyyi xel bu dee da ngaa bokk ci beneen diine boobu la ñuy gëm mu nekk seen ay valeur ñu jàngal la ko parce que lépp lu bon nag moom ñëpp koy bokk tere. amul benn diine bu nangu faat bakkan amul benn diine bu nangu viol amul benn diine bu nangu borom ñaari tur maanaam lu bon moom ñëpp koy bañ. ça c'est vrai. ba ilaa yawmil abad lu bon day bon. ñëpp koy bañ. maanaam nit ñi lu ñu jéem a boyal àdduna maanaam bëgg ko jàppee dëkk foo xam ni lu neex waay def tamit am na yoo xam ni duñ ko toléré parce que dañuy xam ne saa yu ñu demee ba toléré ko. xeexoo day am bari dem gis naa nga def benn émission ci thème yu mel noonu dégg naa sax maa ngi doon jéem a woote sax mais damaa woote jàllut ci Touba Fall FM ma dégg ko ni ki nga doon defal plateau mu ni ku ray ñu rey li tax mën ñu ko def mooy nous sommes dans un pays laïque. loolu nag jumte la parce que bari na yoo xam ni ay réewum laïcité lañ loolu sax laa dégg rek man xaaral ma woote. te dañuy def peine de mort exemple États-Unis est un pays laïque. la teewoon woote. damaa woote dugul yaakaar naa numéro 583 la woon xaw ma. ligne bi dafa saturé woon nag tamit. damaa woote ba sonn dugul. ligne bi dafa saturé woon kenn. muy loolu woote naa ay yoon dugul ma ne garaawul na bàyyi mu sedd. États-Unis réewum laïque la am na peine de mort. ak yeneen réew yu bari bari ci àdduna bi États-Unis mooy réew mi nga xam ne nañ ci àdduna moo ci ëpp démocratie.
foofu nit mën naa violer sax ñu rey ko ñu atti ko ni ko dañ lay rey mën nañoo jàpp nit ci drogue sax am na nu mu toll dañ koy atte ni ko dañ lay rey nga xam ne nit moom mën nañ koo atte tëj ko peine de mort te fekk ni moom maanaam sax reyul sax nit ñu ni ko yow dañ lay rey Sénégal fii amoon na fi te boobu Sénégal réewum laïcité la woon bu fi Abdoulaye Wade di jëlee Abdoulaye Wade fi la fekk laïcité en 1960 ci la ñu am indépendance ñun depuis ñu am indépendance ak avant ñu am indépendance ba nous Sénégal était laïque te réewum laïcité la ba tey dañagul donc laïcité nekkul ni réew mu ko am rek mënoo am peine de mort donc mënoon nañu koo yóbbu ci ay élection ñu voté moo xam référendum lay doon wala assemblée nationale xaw ma fu ñu koy voté mais ñu voté fexe ba ñu dugal ci loi bi léegi nag moom képp ku faat bakkan ci anam yi dañuy faat sa bakkan gëm naa ni nag buñ ko defee dinañu am résultat bu positif parce que bokk na si li nga xam ni ba pare bokk na si li nga xam ne askan wi ñu ngi koy gën di ñaan parce que tout le temps da ngay gis si commentaire yi mais aussi intervention bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy amal à chaque fois dañuy wootee ngir peine de mort mu am da jàpp nañ loolu donc moom mooy solution bi peine de mort li tax mu war a am mooy su amee nit ñu bari bala ngay def yenn mbir yi di nga ne ki may faat nii dafa am bakkan te su ma ko faatee dinañ ma faat te nag dee wax jee fi nekk rek waaye kun la ñeme naa ko waxut dëgg ku ni la ñeme naa ko rek almaktum nee na boo jiitalee sa baay suul ko wala sa yaay suul ko boo ñëwee ni ragalu ma dee rek waxut dëgg dee moom maanaam doomu aadama ñemewu ko maanaam yàlla kay lañ yab moom naan daa ñeme yàlla nangam yàlla sax nit ñemewu ko dañ koo xamul rek bu naan lii daa ñeme yàlla da ngay xam ne da koo xamul rek waaye ñemewu ko donc dee tamit noonu la mel dee moom maanaam da nga koy ñàkk xam waaye mënoo koo ñeme li tax mënoo koo ñeme nag mooy maanaam xamoo ci yenn anam ngay deewee boo dee maa ngi wax may maanaam ñu jàpp la nga xam ne yow buuse sax luñ loo def dañ la ko defal dal yëkkatee nga teg pare yeew la nga xam ne bu ni la woon doo yeewwaat sax yow mënoo ñeme dee bu ni la woon da ngay dee ñu waxee la suul doo yeewwaat dara ju la ci fekk mënoo ñeme dee waxuma laa nag ñun la sa ay jëf yoo def ak da ngay yeewwaat ak xeet yooyu moom maanaam beneen mbir la donc doomu aadama mënul ñeme dee loolu moom ñu xam ko bu baax a baax mën naa ne ay diw daan ñeme dee ak diw daan nangam ak diw ragalul moom ku koy wax ku ne daa fekk xamoo rek daa fekk xamoo lu xew donc jàpp naa bu ñu indiwaatoon peine de mort daal ni ci réew mi képp koo xam ne faat nga bakkan sab atte mooy dañuy faat sa bakkan bu dee nag yaa ko tey nga xam ni parce que nag maanaam buñ ne ku faat bakkan ñu faat bakkan nit xelam mën naa ñàkk a mat mu faat bakkan kooku buñ ko faatee dafay mel ni dañuy bëgg a opposé ndogalu yàlla parce que kooku la muy def moom defu ko ci tayeefam xëy na yàlla moo jàpp xelam ba yu baree bare mu koy def ci lu mu tayut donc kooku liñ mën rek mooy dimbali ko exemple nit mën naa jor oto dal ci kaw nit ci loo xam c'est pas intentionnel nit sax parfois sax nit ki ñu dal ci kawam ba mu faatu moom mooy tooñ parce que mooy jaar fu mu warul jaar wala oto bi ñëw mu génne dal ci kaw oto bi oto bi du ko bàyyi xel xam nga kooku mën naa faat bakkan parfois sax mën ngaa jàppanteeg nit wala dara mu buux la wala nga fakkasalu wala mu dóor la wala dara fu mu la wóortu dóor nga faatu fekk c'était pas intentionnel c'était pas prémédité voilà c'était pas prémédité donc li may wax rek bu dee mort rey bi am dafa am par préméditation loolu ci laay wax ni jàpp naa dañ cee war a tëral li nga xam moo di peine de mort donc li am nag mooy jëmm ji nga xam ne moo fi jógee aussi ñi ngi masaw baax a baax ay mbokkam di ñaan sarax bi yàgg seen loxo di masaw borom këram parce que nag amul lu gën a metti lii de amul lu gën a metti nga xëy nekk ak sa doom ba xëy bés rek mu jógee fii ñu ne ñu ko fi jógee ñu ne ci sababu doomu aadama la ba pare nag boole tamit muy ku la jege muy ku la jege xam nga maanaam yàlla liñ ko mën a muñal ñu baal ma ci kàddu gi doo ko muñal sa morom c'est-à-dire yàlla moom mooy koo xam ne dara safu ko day xool ko neex rek mu xëy jël ko waaye bu ko jaaralee ci nit nag day metti maam parce que da ngay xool ni kii moom ko teg même xam nañ ni yàlla mooy tege yàlla mooy faat mais bu ko jaaralee ci nit moom li ngay njëkk xalaat rek mooy nit kii moom li ma nekk di dund nii moo ma ko teg ndax ci moom la ko yàlla jaaralee moo jël ki nga xam ne moo fi jógee ci ay loxoom la fi jógee donc loolu dafa nekk mbir boo xam ni mbir la bu doy waar te mbir la bu metti lool donc man daal li ma ci wax mooy àdduna mi ngi nii dara jombul kenn jumte moom mën naa am saa su ne parce que bari waa nit koo xam ne rey na nit démb wala barki démb boo ko yeewoon jour ba ca topp ni jour ba ko jiitu ni ko di nga faat bakkan ci ni ko diw daa rey nit même réaction bi ma am lay am
te it day jàpp ne ci àdduna moom loolu du ko mës a dal. ndaxte jàpp naa ni yenn yi nit du ko def nit du xalaat ne war na koo mën a def maanaam saa yu la dalee rek lu ci ëpp accident lay doon moo tax li ñu ñaan rek mooy yàlla ñu saa borom musal ba yu baree bari mu bañ ñu koo teg parce que aussi nattu la ci ki dem waaye nattu la ci ki ko def de ba xam nga loolu. c'est-à-dire fardeau la boo xam ne doomu aadama mënu koo doxaale nekk ci jàmm maanaam kay da nga cee jugee bu dee ko defoon nga da nga cee jugee gën a dof parce que sa conscience moom dul c'est-à-dire c'est un lourd fardeau boo xam ni nit mënu koo porter noonu quoi bu dee nit nga ku nitee woon soo ko defee ba mu moytu di nga fa jaaree dof bu dee ku yàlla dogaloon ñu ni da ngaa amul wér di xel maanaam da ngaa defoon ñu baal ci kat da ngay mujjee doo pooral ndax nag da ngay xam ni def nga loo xam ne moom c'est-à-dire lu ñu naan irréparable erreur boo xam ne erreur bi lu irréparable la bakkan doomu aadama nag dara da ko gën a cher te faat ko nag maanaam dara da koo gën a nekk lu irréparable donc li ñu am ci lu ñu ciy wax rek mooy ñaanal soxna si fi jógee sa borom jéggal ko te xaaree ko aljana ñaanal ñi fi des yàlla may leen xolum muñ Mata bu ñu demee ci ku ci mel ni Ansoumana Dione moom mi nga xam ni moom mooy président bu association sénégalaise pour la suivi et l'assistance aux malades mentaux moom nag dal nay considéré ni jamono ji nag jiyee yi nga xam ne ñu ngi koy daal di nemmeek wala assassinat yu bëri yi daal dinay jàpp ni fu mu toll nii naam ñi ngi alerté lu bëri ñi nga xam ne ñoom ñooy tàkk der yi mais jàpp na ni fu mu toll nii kenn la ñu war a interpeller muy ministre de la santé